suñu borom ci alxuraan dafa wax ni xaliilan maa tashkuru ginnaaw nag jaam yëpp daf leen defal xéwal wane ni lu néew la ñuy sant Serigne Touba wax ni wa waddani bihi jamihu shakirin kon loolu doy na xel mu dal ci képp koo xam ne am nga ak cofeel ci moom mu delluwaat ni hërabatil fujjaaru turran li siwaay mboolem kàccoor yi daw nañu jëm feneen fudul ci man wasaara al abraaru hubban li hawaay daal di wax ne mboolem way baax yi it jëkkanti nañu sama bànneex ngir cofeel gu ñu am ci man mu mel ni kon sëriñ bi dafay détaillé ci biir xaside yi pas-pasan bi mu daan dund ak ni mu daan doxe digganteem ak yàlla ak digganteem ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na it ni xidmatu xayril aalamiina salabat liyal kitaaba wal ida lii galabat liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma rekkil alquran moo ma notal it samay noonu kon nag jataay yu mel nii jataay cant la lu war la ci nun ñu sant ko ndax teewe ko rek barke la teewe ko ak texe la teewe ko ak mucc la waaye teewe ko it nag ak xéewal la ma ni wax naa ay yoon ci jataay yu mel nii ne fekke gi rek tawféex la joo xam ni nit mënu koo xalam ndax ci xadis bu wér yonente bi daf ci wax ni dafa am malaayika yu suñu borom bind yoo xam ni jataay yu mel nii képp moo leen tax a jóg jataay bu mbooloo daje di fàttali ko yàlla saa bu ñu ko gisee dañuy wootante ci seen biir ni xëywaay ñëw leen li leen taxoon a jóg kat mi ngi nii buñ ñëwee dañu leen di peeg ba ca kaw seen borom dana leen laaj nii leen ana nu ngeen fekk sama jaam yi te fekk ñoom moom mi leen di laaj sax moo leen gën a xam la mu leen di laaj ñu ne ko dañu ko fekk de ñu di la sabaal di la kàbbar di la réyal di la ñaan di la jégal mu daal ni ndax dañu maa gis ñu ne ko déedéet gisul mu ne waaw bu ñu ma gisoon am na ñuy def ñu ne ko bu ñu dee gisoon de lu ñu defoon danañ ko yokk mu ne ana lu ñuy ñaan ñu ne ko aljanna ana lu ñuy sàkkoo muslu mu ne dañuy muslu ci sawara sunu borom ni maa ngi leen di seeral ne la ñuy ñaan may naa leen ko la ñuy muslu it musal naa leen ci mu mel ni foofa danañ ko wax ne ko ah diw kat dafaa jaar képp waaye bokkul ci mbooloom mu ne leen ulaayikal xawmu laa yashqaa jaliisuhum ña fa jaar sax doon lijjanti seen problème sax jéggalaal naa leen kon loolu tawfeex la ci fekk jataay yu mel nii muy jataay boo xam ni léppi jataay bi yàlla képp a tax am na ñu ciy financé seen i alal ngir jëm yàlla am ñu ciy financé seen waxtu yi bopp ngir jëm yàlla am ñu ciy financé seen kattanu bopp ngir jëm yàlla waaye duñ ci yëg sax ab coono ngir yàlla képp ko waral mu mel ni kon dajale ay xol yàlla képp ko man lu jafe la dajale ay xol lu jafe la nit mën naa jël ay milliards bëgg a dajale xol yi nit ñi te du mën a nekk moo tax saa bu xol yi daje ci jotaay bi mel nii rek nañu xam ne yàlla képp moo leen fa dajal du leen waaw ndax suñu borom li wax yonent bi ci alxuraan mooy law anfaqta ma fil ardi jamian ma alafta benn xolo bi ni ko adduna li ci biiram boo ko financé woon nit lu tax nga boole xoli nit ñi walakin allah allafa baynahum yàlla rek moo mën a boole xol yi kon lii tawfeex la ñu sant rek ci war mu mel ni kon bis la boo xam ne dañ cee daje ngir fàttaliku bisu zikar la bisu sant la bisu ñaan la waaye it mooy bisu it nag fàttaliku kan al Cheikhul Xadim radiyallahu anhu kon ñu xam rek ni Serigne Touba bis bii ñu daje ngir di ko def muy xasida yi ñu taxaw ñu daje ngir jàng ko ak di ko sargal ak di ko réyal ak di ko màggal bis ni ki tey lépp lu mu am rek ci la ko am waaye nag lépp lu mu daj it nag xasida yi moo tax mu daj ko loolu daa ma tax lu mu daj rek ci la ko daj waaye lépp lu am ci la ko amee loolu daa ma tax xam Cheikh Mahamadou Bachir dafa wax ni radiyallahu anhu Cheikh Mahamadou Bachir dafa wax ci minal baa xadim ni sëriñ bi moom wax ci làmmiñu boppam ni ma xasida sàngam gii bi mu jeexee moo sabab suma tukki géej gi xasida gi mi ngi tudd muqaddamatul xidma ñu di ko tuddee al muqaddamatul kubra fi salaati ala al bushra sëriñ bi ni ko xasida gi di ak àggam nangu ko suñu borom nangu moo sabab yoonu géej gi kon mu mel ni kon ndekete xasida dana indi natt bu toll yoonu géej gi waaye nag ab nattu la boo xam dañ ko day xéewal ñu ëmbee ko ab nattu ci kaw
muy ni'ma fii tayyi niqma. mu mel ni kon xasida yii ñu daje tey di ko màggal moo sabab sëñ bi ay këram wéet mu dem ba ay njabootam yëpp tasaaroo mu wax ne xusóori xalat wal ahlu anni tafarraxat samay kër wéet na samay njaboot tasaaroo na kon xasida yi moo sababoon loolu it ba tey ki nga xamante ne moo ci yëngatu war naa xam lim nekk lan la ba lum ci dajeel ci nattu it nag xam ni jegeegu la dajeeg nattu bi nga xamante ne moom sëñ bi dajaloon waaye day def ni bala ni nux dana ni war fokk mu metti doog a neex loolu it ba tey daa mat a xam ci lu mel nii mu mel ni dafay wëlbati xol yëpp jëme leen ci suñu borom muy xasis day yëpp xol ci yàlla li gën ci àdduna nag mooy wëlbati xol yi nit ñi jëme leen ci suñu borom loolu yi nag la Sëñ Tuubaa du liggéey ko ci biir xasida yi ba ni muy wëlbatee ab xol jëme ko ci yàlla sax néew nañu gis lu ni mel mu mel ni jazbul qulub la wax li allaamil qulub kon léegi dafay xëcc xol yi jëme leen ci yàlla mi xam lépp dellu ni mawaahibu naafi fii madaa'ihi shaafi may aji jariñe ji ci tagg yonte bi aji ram indiwaat gën a tuddee ko muqaddamatul amdaa fii mazaayal miftaax kon lépp luy yéege xol yi la jëme ko ci yàlla mu fees dell ak i leer ak i mbóot yooyu bu fekkoon ni keneen la kudul moom daf koy denc mu doon aw mbakkaat fekk boo xam ne jëmmam a koy tax a jóg akuk njabootam waaye du doon keneen ndax kat ay jamono ca gannaaw ñi jëkk a xam-xamu kimia ci égyptiens yi dañ ko daan denc mu doon ay mbóot yoo xam ne seenu njaboot képp lañ koy jox waaye duñ ko jox keneen naka noonu ca Yunaan xam-xamu médecine ña ko jëkk a xam dañu ko daan def secret di ko joxante ci seen biir waaye ku bokkul ci famille bi doo ci bokk ba ci ahlu tasawuf rek fii rek da nga fi gis ñoo xamante ne danañ yor ay sirru ay xam-xam yu jóge ci yàlla yoo xam ne dañ koy denc ngir seen jëm bopp ak seen njaboot waaye duñ ko jox kenn ndax Sëñ Tuubaa def na loolu defu ko de jës bu mu wax mu xadimaat mbóot mu ne ngi ci leer gu ne ngi ci njëriñ adduna alaxira ngi ci te mi ngi fii ci marché bi boo demee njëg gu yomb nga koy jënd waxuma sax mu defal ko ngir murid yi waaye daf koy def ngir adduna bépp pour ñëpp mën ko jëriñoo kon kooku lu mat di xam la mu mel ni Serigne Touba kon dafa ñëw ngir yeesal si diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam diine du màggat benn yoon waaye dafay màggat ci xol yi moo tax mu ñëw di ko yeesal si ci xol yi nit ñi wax ne lil Mustafa nawaytu maa yuy jaddidu sunnatahul xarra damaa ñëw ngir yéene yeesal yonent bi yeesalal ko sunnaam kon diine moom jikko rek la kon ku la gën a rafet jikko rek moo la ëpp diine waaye ku la ëppalee jikko yu ñaawit gën laa sori diine jàng alxuraan ak xasida ak sikkar ak yu baax yooyu yëpp dañ koy def ngir mën a am rek jikko ju rafet li fekk nit ki amagul jikko ju rafet la taxoon alxuraan a jóg mbaa la taxoon xasida jóg na nga xam ne àggu ci ba léegi loolu daa ma taxam ba tey Sëriñ Tuubaa nag moom képp moo doon jihaad ba muy jihaad antoona kenn te bi mu demee ba dajal la muy dajal yi daf ko tasaare ñëpp bokk jaahadtu bil xatti la wax sinina wahdi mi ngi ko wax ci génn xasida goo xam ne mi ngi ko tàmbalee ci li ya'lama naadiru anna xatti ila ilahina ahabu xatti kuy xool ku ne na xam ne sama mbind mii moo gën yàlla mépp mbind daa ci teg ne jaahadtu bil xatti sinina wahdi man lam yakun muwahidan sa jahdi jihaad naa man képp ay at ak noonu yi nga xamante ne dañoo wedd yàlla bil xatti jaahadtu aduwallahi ashrata awaamin bi zikrillahi jihaad naa ci mbind fukki at min aami ay sasin li aami kasasi wa xabilal jamia ama aksasi nee na suñu borom rek nangul ma lépp ci atum aksasi daa din fal yow ma xasaratu xattiya ila tajdiidi diinillahi wa habilillah léegi nag damaa sopp mbind mi jëme ko ci yeesal diine daa dina xat jaala ilahu xattiya ahab ilayhi min kulli kitaabatin tuhab suñu borom def na sama mbind moo ko gënal mépp mbind mu ñuy bëgg daa ci teg law an na nii lam atrukil kitaaba mujahidan biha zawil itaaba lamaata bil wabaa'i kullu kaafiri in lam yatuubu lil ilaahi alxaafir ma bàyyiwutoon mbind mi di jihaad rek ak noonu yàlla yi yéefar yëpp dinañ dee ci mbas buñ tubut daa ci teg laakin afawtu an jamihi naas waaye damaa jégal mbooloo mépp li ma ci baaxin muhlikin xannaasi kon ndigal yi li ci Sëñ Tuubaa jëkk a digle mooy ab murit wërta yàkkam ndax fukki at la jihaad doo gis ak fatu ab wuy wala takun lil fathi da stijaal bul yàkkamti ak fatu li annahu l maxiidu lir rijaal nit yàlla yi
bu ñu gisee benn fatfu mbaa ñu gis karaama dañ ci daan am kersa ni jigéen di amee kersa ci bu gisee regal loolu tax mu ne wala takun lil fatahi dha isti'jali li annahu al mahidu lir rijal del wax ni sabran jamila laa takun kasula fokk nga muñ ko rafet tabul taayal ndax innal kasula laa yasuudul jël ndax taayal kat ku ko def du sang ak maasam waaye nag nit ñi jamono bu ne ñooy nit ñi rek nit ñi fi nekk jamono bi ñu toll di sànni xeer nit ñu baax ñi dina wax lu dul noonu ñoo fi nekkoon naka jekk ñoo fi mas nekk ñoo fi nekkoon démb ñoo fi nekk tey ëllëg ñoo fi nekk waaye nag léegi dadi ba ci yonente bi gën ci nit ñi sax am na ñooñ xeex ak moom képp lañ mënoon ak di ko sànni ay xeer waaye ne nitu yàlla piir du geesu ku koy tagg du xoolit ku koy ŋañ Serigne Touba ka ko daan tagg ak ka koy ŋàññe yemoon fi moom ci yërmaande jëm leen di yërëm ak njëgal ga ak ñawante ga ku yërëmoon doomu aadama yi moo xam ña ca baax lañ moo xam ña ca nekk ci lu dul noonu la ñuy ku yërëmoon nit ñi la ka cay topp yàlla ak moykatu yàlla moo tax bi muy ñaan dafa wax ne xot ummatal Mustafa xan kulli mafsadat na nga ma aaral xeetu yonente bi ci lépp yàqu-yàqu daal ni wal tarxamil xalqa waaye nag ña nga ma yërëmal bi ne fi yaa man jaddahum badaa Sëriñ Tuubaa lépp daf ko aare woon léppam daf ko aare woon activités yu tëppale loolu daa ma di fàttali toujours activités yu tëppale jamono bu ne yaddi ta xuttu lay wax wa lisaani yatlu jamono bu loxo bi bind lam yu mi ngi jàng mu dellu wax ne xal bi yanwil xayra wal lisaanu tanxoo lahul askaaru sama xol lu baax la yéene sama làmmiñ fu mu toll day fàttaliku yàlla kon ma jeexalee ni Serigne Touba jikko la jikko nag ñaar la topp ndigal la ak bàyyi tere Serigne Touba ñaar yooyu la jikko nag topp ndigal la ak bàyyi tere kasbiya tawxiidun la wax wa madxun li nabi Serigne bi dafa wax ne sama pàgguteef yëpp mooy wéetal yàlla ak tàgg yonent bi sama sama loolu yi nag ay yoon la ko wax ci xasida yëpp wax nañ léegi yaqulu abdullah wa huwa ahmadu xadim man sumaatu wa muhammadu delluwaat ne xaalal xadimul abdu wa huwa ahmadu wa rabbahu bil intihaai ahmadu delluwaat ne yaqulu man lay siisaatu ahmadu maalikahul abdul xadimu ahmadu kon léegi principe boobu ci la doon dox muy al ubudiya wal xidma jaamu yàlla liggéey lépp lu ñu war nag ay détails la yooyu détaillé baat yooyu mu doon koo xam ni ci wàllu jikko yi ñuy tere ku daan bañ wax lu dul dëgg la fenn daf ko daan tere ak jëw mooy deru nit nga nekk ci jox la neex rambaaj mooy jaxas diggante ak nit sëñ Bachir dafa nekk li ci mënul baa xatam bi ni benn bis dafa am ay taalibeem yu amoon jafe-jafe ak ñennat nee na bi mu tàggoo sëñ bi ni ko boo demee de fexeel bul wax lu dul dëgg ba nit la ko sëñ bi wax sëñ Bachir nee na bi ma demee lan ma waxoon laa jëfandikoo muy damaa dem mën leen bañ ma laajee man leen wax dëgg yàlla xawma ci dara te noonu la demee loolu yi moo ko woyofal tooy kon yoonu murit mi ngi tënku ci ñaari mbir jaamu yàlla liggéey la ak woyof toy ak tabe moo tax sëñ Bay Jaxate ci ni mu dégg Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ma gàddu bu wér man bëj géwél sama ndënd mii te kañ nag Sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñëpp daal ba fóoree ki kaa nga ñëpp ne jàng fi jëriñ